ay laaye alquran la yu bare bari njariñ te mata saxoo lool. Cheikh Maoul Aynayn indi na ko ci téereem ba tudd Naatul Bidayaat ne képp koo xam ne rek saxoo na ñeenti laaye yii gannaaw bu jullee farata ba noppi mu jàng ko benn yoon, yàlla dana ko wërsëgal jàmm, dana ko defal jàmm, dana yaatalit wërsëgam lool, dana ko tàbbal kër ci këri aljanna ya, kër gu yaatoo yaatu goo xam ne yàlla rek a xam na mu toll. lu mat a saxoo la. laay mooy laay bu njëkk bi mi ngi ci suratul baqara, walillahi almashriq walmaghrib fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah inna allaha wasiun alim. laay ba ci topp mooy mathalu alladina yunfiquuna amwalahum fi sabilillah ka mathali habbatin ambatat 7 sanabil fi kulli sumbulatin 100 habba wallahu yudaa'ifu liman yashaa wallahu wasiun alim. ñetteel laaya bi mooy ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil-fahshaa wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. laaya ba ci mujj mooy ñeenteel bi mooy wa ankihul ayaama minkum was-saalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. ñetti laay yëpp mi ngi ci suratul baqara. laay bii rek moo ci bari ku nekk ci suratul nuur. waaw gannaaw julli farata gune lañ koy def benn yoon ne képp koo xam ne saxoo na ko noonu yàlla dina ko defal jàmm, dana yaatal di wërsëgam lool, dana ko tàbbalit ca aljanna ci kër gu yaatu yaatu goo xam ne tolluwaay bi yàlla rek xam na mu toll.